bismillah kon mbokk yi ñu fàttali ne rek ba tey ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñuy jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo def ci jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala nga xam ne kon ba tey rek ñu ngi ci suuratul baqara toll ci aaya 273 muy ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar incha allah toll itam ci suñu numéro 82 muy juróom-ñett fukk ak ñaar toll fi nga xam ne fi la sunu boroom subhanahu wa taala di teree li nga xam ne mooy riba di araamal li nga xam ne mooy riba sunu boroom subhanahu wa taala di wax ne allazina yaakuluuna arriba laa yaquumuuna illa kama yaquumu allazi yataqabbatuhu shaytaanu min almasi dalika bi annahum qaalu innama albay'u mislu riba wa axalla allahu albay'a wa harrama arriba kon nag fa man jaahu maw'izatun min rabbihi fantahi falahu ma salafa wa amruhu ila allah wa man aada fa ulaika ashaabu nnaari hum fiha xaalidun wax na dëgg sunu boroom subhanahu wa taala nee na allazina ñi nga xam ne yaakuluuna dañuy lekk ar riba li nga xam ne mooy riba ñooñu de bu ñu dekkee ëllëg laa yaquumuuna duñu mën a taxaw illa kama yaquumu lu dul rek li nga xam ne ni lay taxawe allazi ki nga xam ne yataxabatuhu dana ko sayloo ak seytaane min al masi ca laal ga dalika loolu boo ko gisee bi annahum wir ne na ñoom xaalu nekkoon nañ di wax rek naan innamal bayu ndaka njaay mislu riba dafa mel ne rek riba ñooyam njaay daal moog li yàlla yi araamal rek ñooyam lii sunu boroom subhanahu wa taala di wax riba la boo xam ne dinaan am ci xeetu jëflante ci wàllu bor ñu di ko wax ribal fadli ak ribal nisa ci téere yi fuqahaa yi danañ ko di jàngale muy riba boo xam ne ci ay bor laf daan am masalan ki la lebal téeméer jox la délai boo ko war a fay buñ ci eggee boo koy fay téeméer yooyu nga tegal ko ca fukk ba ñaar fukk fay ko téeméer ak fukk wala téeméer ak ñaar fukk su ko defee muy ribal fadli ndax la cay riba mooy loolee mu la ca dollil su fekkee itam dafa egg ci délai boobu nga xam ne moom nga ko àppaloon te jàppandiwul ngir mu fay ko nga daal di koy mayaat beneen délai daal di yokkaat lam ca waroon a dolli su fekkoon ne daf laa waroon a jox téeméer ak fukk nga xam ne téeméer nga ko lebaloon mu lay tegal fukki dërëm ñu egsi ci délai bi mu la waroon a fay te jàppandiwul nga yokkalaat ko ab délai daal di yokkaat la nga ca dolli woon mu war laa jox téeméer ak ñaar fukk loolu it boo ko defee riba nisa day daal di dugg si yooyu nag suñ boroom subhanahu wa taala daf koo araamal daal di wax nañ ñi koy def day bu ñu dekki ëllëg yomal xiyaam sax day feeñ ci seen taxawaay ay jëmm lañu doon yoo xam ne bu ñu dekkee daanaka duñ mën a taxaw dañuy jiim di taxaw waaye daanaka duñ ko mën dañuy kaddi mel ne ku soddu binne jàpp muy say laa yaqumuna duñu mën a taxaw illa kama yaqumu lu dul rek ni muy taxawe allazi koo xam ne yataxabatuhu seytaane daf koy sayloo minal masi ca laal ga mooy saddum jinne
loolu ñu bari xam nañ ko, gis nañ ñi nga xam ne dañuy faral di daanu ay rab bu leen dikkalee nga xam ne daanaka dootuñu ànd ak seen xel, bu leen dara jegee sax mën nañ caa daal di gaañu. ñaare sax ñu ñuy faral di gaal ñi nga xam ne saddum jinne yooyu daan faral di gaar, ñaare dañuy yomb am ay liggéey ndax su leen dikkalee lu leen jege rek mën nañ caa daal di gaañu te duñu ko tey. su ko defee dootuñu mën a téye seen bopp, faaw ñu saddi ab diir rek buñ leen téyee ñu door a nelaw, buñ nelawee ab diir nag seen xel door a dellusi. muy nattu bu diis bu doy waar boo xam ne léeg-léeg rek nga gis ay jaami yàlla yoo xam ne suñu boroom loolu la leen di nattoo. loolu nag ñaare jinne seytaan yu bon yi rek, rab yi li wala fi tudde rab yi yooyu rek la ñoo koy faral di yóbbi doomu aadama yi. léegi nga fekk koo xam ne rab lay yor yoo xam ne daanaka ci ay maamu lay doon mën a gëni, muy xeeti njuumte yoo xam ne wax dëgg yàlla rek lenn ci suñu mag ñi ñoom ñoo ko xaw a def. ndax rab moom daanaka muy jinne rek, te rab ak jinne dara amu ci solo. koo xam ne danga war a jëfandikoo turu yàlla ngir tàqalikoo ak ñoom, jëfatoo ko xanaa jekki di leen dalal sampal leen, wutal leen béréb ci sa dëkkuwaay bopp, wut sa broq defal leen fa lu mel ne gën wala kuur wala ay ndaa, daal di wane daal yéen dalal nga leen daal di dëkk ak ñoom. léeg-léeg ñu day dikkal ci ay gént di la digal ay sarax nga di ko def. su ko defee ñu nekk njabootuk biir goo xam ne day diis ci yow lool, ndax jamono bu nekk rek ñu lay wan ay mbir di la ci tiital, di la digali sarax. léeg-léeg buñ la meree itam daal di mer moomu ñu feeñal ko ci sa njaboot. léeg-léeg buñ la meree rek feeñal ko ci sa njaboot, léeg-léeg nga jur loo xam ne kenn du xam lu mu doon. wala ñu moom daal muy lu doy waar rek loo xam ne wax dëgg jëfandikoo woon tur yàlla ak alxuraan daal ba tàqaliko ak ñoom daa gën di leen dalal. waaye rek léeg-léeg gis bu ko mbir yooyu sonalee ñu ne nañ ko sampal, mooy nañu fexe léegi rab yi yenni ko ci moom ñu dëkkal leen te di leen toppatoo ngir ñu may ko jàmm. fekk loolu maanaam du woon pexe bi mooy tàqaliko ak ñoom. te loolu yomb na yàlla ci boo jëfandikoo tur yàlla, waaye dalal gi ak dëkkoo gi rek mooy faral di indi jafe-jafe yu mel noonu. léeg-léeg nga gis ku mu gaar koo xam ne moom itam dugg ci kërug jàmbur ci ruq boo xam ne ñoom itam bagage yi biir yooyu daf faa nekk, doon ay gaay yoo xam ne ñoom it wax dëgg dalal nañu leen ñu dëkk, nga dugg fa yàqal leen seeni mbir. léeg-léeg ñoom it ñu yaat lay far topp di la indil jafe-jafe, ngay daanoo ko def yëf mu indi jafe-jafe yu bare rek ci suñu réew mi ñu nekk. te wax dëgg rek mënoon naa ñàkk. su ko defee sa pas-pas yëpp rek nga wékk ko ci ñoom, da nga dem ba jàpp ne sax ñoom ñoo la mën a jariñ, wala nga jàpp ne it ñoom ñoo la mën a lor. te fekk naka jekk rek njariñ moom mi ngi ci loxol sunu boroom, lor itam mi ngi ci loxol sunu boroom subhanahu wa taala. waaye gëm-gëm yooyu ngay am ci ñoom nag mën naa tax yàlla seetaan la ak ñoom rek ba nga xam ne daanaka ñu bari ci ñoom bu ñu jàqee rek ci ñoom lañuy musuloo, bu ñu yaakaare dara ci ñoom lañ koy ñaane. ñoom sax ñoom xam nañ loolu, dem nañ ba wax ko. ñoom jinne yi dem nañ ba ne bari na ci nit ñi ñoo xam ne suñu jaaxlee rek ci ñun jinne yi ci lañuy ñëw di musuloo ci ñun ngir ñun ñu musal leen. te nun moom nañ leen di dolli tiitaange rek ak njàqare. wa innahu kaana rijaalu min al insi ya'uduuna bi rijaali min al jinni, ñoom ñoo ko wax. te dañ caa teg ne fa zaaduhum rahaqa,
ñun tiitaange rek lañ leen di dolli ñoom duñ la wax jàmm mukk dañ lay indil ay menaces rek di la digali sarax rek nga leen tuural deret ak yu kenn xamut yooyu nag ñi nga xam ne daf leen di topp di leen gaar léeg-léeg ñooy def soddum jinni moomu ba sunu borom di ci misaal lekkatu riba bi ëllëg yowmal xiyaam bu dekkee daanaka du mën a taxaw day saddi mel ne ku ay jinne jàpp laa yaqumuuna illa kama yaqumu allazi yataxabatuhu sheytaanu min al mas loolu nag boo ko gisee nee ne li ko waral mooy rek nekk gi ñu nekkoon ci riba di ko jëfandikoo yàlla araamal ko te taxul ñu nangu koo bàyyi soo leen waxee rek ñu ne riba moom mu jaaye yam wala fu ne dalika bi annahum loolu boo ko gisee de daa sax ci ne ñoom kat xaalu dañoo nekkoon rek di wax naan innamal bayu mislu riba bi ko yàlla araamale ñu ne kon daal yàlla moom daanaka xawoon naa mën a araamal rek li nga xam ne mooy jaay ak njënd ndax ñun li ñuy def moo njaay ak njënd dong ñooy am ndax commerçant bi daa jënd fukk di jaay fukk ak ñaar teg ca dara rek ngir wut dara noonu it nag wax dëgg dañoo joxe suñu xaalis ñu nit di bëgg kuñ ci tegal dara rek ñoo commerçant bi rek ñooy am ay jëf kon bu yàlla araamalee li nga xam ne mooy jëflante bii ñuy def di leble xaalis ñuy cay dolli dara loolu bu ko yàlla araamalee daanaka kon moom mu araamal njaay rek ñooy am ndax kiy jaay itam daa jëndi fukk rek di jaayee fukk ak ñaar loolu it dañoo joxe fukk rek bëgg kuñu jox fukk ak ñaar kon loolu moom ñooyam rek innamal bayhu daal mislu riba waaw jaay gën daal moog riba bii ngeen naan daa araam dong nga yem nag daal di lànk rek daal di féttéerlu wala ne ñoom daal duñ ko mën a bàyyi te fekk sax ñoom seen xalaat moo gàtt rek waaye ci dëgg-dëgg ñaar yooyu yemuñu commerçant bi dafa fekk lu la sori woon lool mu jegeel la ko dafa fekk lu la sori woon lool mu jegeel la ko ba noppi cam maanaam def ci ay fere yu bari loolu moo tax nag su koy jaay di ca teg loo xam ne ay fereem dana génn ba noppi itam wax dëgg nag teg ca loo xam ne dana ca mën di am dara ngir loola mu mën ko def muy métier di ci jariñ doomu aadama yi te du tee mu mën cee yorum njabootam su fekkoon ne mos ceeb moom bala ko kenn jëfandikoo rek dangaa dem ba resaatal wala nga jëli ji ko ci bitim réew andi nga war a dem ba resaatal jënd benn saako andi wala nga natt lu fay kilo andi xam nga loolu coono la ci yow mi ko bëgg a def waaye nag ki dem nag daal la ciy jëlal ay toni ton daal di koy indi ba mu jege la nga xam ne boo génnee sa kër daal di dem ci marché bi rek daal di koy mën a am wala ci koñ bi nga dëkk loolu wax dëgg ndimbal la te foofee mu dem ngir jënd ji ko fa dafa paas door faa dem daf koo sëf ci oto fay ñu door koo andi amaana sax mu fay ngir ñu wàccee ko te ko ci place boo xam ne daf cay fay weer wu dee ak la muy siq ak mairie ba nga xam ne moom la dëkkal ca warti fi ñu koy laaj ci dëkkam yooyu yëpp nag wax dëgg ba lu ko jaaye woon la mu ko jëndi kon du ko mën a saxal ndax du ci mën a yor njabootam kooku dana ca teg loo xam ne dana gis ne ay fereem génn ba lam ci ñàkkoon na ko marchandise ma dikkee wala bitam du ñàkk mu doole ci loo xam ne nag loolu la ciy suturloo ngir mën koo dëkkee jaamu ci yàlla ci liggéeyal jaam ñi ba noppi tam mën caa am lu mu yore njabootam kooku wax dëgg yàlla bokkul nag ak yow mi nga xam ne dangaa def rek sa xaalis ci sa poos defoo ci yenn activité yu am solo yoo xam ne ay coono la yoo def dangaa def rek xaalis ci sa jiba moo am aajo rek nga daal di génne daal di koy jox daal di koy jox téeméer ne ko nag ma fay téeméer ak fukki dërëm loolu yemuñu commerce bi ngay def ci moom loolu da nga ko waroon a jëflanteeg sa borom ndax sa borom moo la njëkk a woo ci nga jëflante ko ak moom sa morom doomu aadama mi nga xam ne dafa jaaxle am soxla jaaxle lool xelam daal lay daj ngir yëg gi mu yëg ni suñ borom yaatal na sa wërsëg
mën ngaa faj aajoom te du la indil coono te bi mu ñëwee sax wax dëgg ñaanulu ko da laa leb ngir rek lijjanti delloo la nga waroon am yërmande lool ci lebal ko waaye taxaw ne ko rek faaw nga dollil ma ci lii moom wax dëgg yàlla doy na waar day mel ne rek xol bi koy def am na lu bari lu des ci moom am na lu bari lu des ci moom yow kay da ngaa waroon rek xam ne sa mbokkum jullit la ah nga dimbalanteeg moom te loolu nga naroon a jëflanteeg moom ci noo yokkee sa alal nga jëflantikook sa boroom bi nga xam ne nee na la man lu gën a bari lim la jox man moom laa lay jox ndax yow da nga koo jox téeméer di ko laaj rek téeméer ak fukk wala téeméer ak ñaar fukk sa boroom nag ne la man boo ko defee ak man benn bu ne rek juróom-ñeenti laaj yu teg man jaa bil hasanati falahu asru amsaaliha te nee na sax mën na koo ful la ëpp loolu daan na lebal gi jëflante ko man yàlla man yuqridu llaha qardan hasanan la wax nee na ku ko lebal ba rafet mu fay la te fulal la ko te boo dimbilee sa boroom jaam lebal ko sa boroom nga lebal kon bul ko ci gàll dara na lijjantiwaat rek te loolu lu toll ne la nga ko lebaloon yow sa boroom fay la waaye soo ko jëflanteeg mbindeef lam lay jox amul solo te sa boroom gërëm luwul loolu te itam daf ko araamal ci yow kon moytu ko te wax dëgg yàlla ba tey rek nit ñaa ngi koy def gis naa koo xam ne bi mu amee jaaxle yoroon oto boo xam ne ab double cabine la nga xam ne waroon naa mën a jar ay 7 millions ndax oto bu bees la woon kam ko tayle woon fii ci dëkk bi àbboon ko 3 millions kooka maanaam ba délai ba jotee te mënu koo fay jékkandikuwul ngir mën ko indil xaalisam jëlaat otoom te booba am na lu mu ko ci gàlloon loo xam ne bu ñëwoon di ko fay 3 millions yi am na lu mu ko ci war a tegal te loolu rek araamoon na waaye ba mu tëlee mën a fay ba mu yàggee ba amaat yeneen 3 mois te fayu ko ñetti weer dolli ko waat ci te fayu ko dafa ñëw bis rek mu ne ko oto ba moom jaay naa ko bu yàgg ndax sama xaalis moom du fi nekk doon oto rek toog sama xaalis lay doon ndax day war a liggéey beneen xaalis moom ba délai bi jeexee te fayoo 3 mois dolli ko waat ci laa ko jaay fayoo ko bu yàgg te xanaa sax lam ko jaayee xanaa lu mu néew war a ëpp 3 millions yi nga xam ne moom la ko lebaloon te moom dolliwaatu ko dara noonu la ko ñàkk nii nga xam ne xam naa ko bu baax a baax te kon xam nga ne loolu rafetut te itam lislaam bëggewu ko noonu moo tax boo ëllëgee moom say rek xanaa dekki xala say noonu rek kaddi ñëpp xam ne kii moom lekkatu riba la woon ci anam gu mel noonu te loolu sax boroom xam-xam yi am nañu ko indi yeneen maana wax ne loolu suñ boroom wax ne du mën a taxaw day mel ne ku jinne sadd muy say am nañu ne sax loolu fii la njëkk a feeñ ndax ci économie bi muy liggéey ci lay feeñe ndax nee nañu kooku alalam lu muy gis ak bët la nii rek mu nuru lu bari waaye daanaka amut alal ndax xolam du ci dal benn yoon te dam ko war a jariñoo dëgg-dëgg du ko ni jariñoo te day jafe it mu def ci lu baax la ku mën a indil tiyaaba ëllëg yowmal xiyaam nga xam ne nee nañ wàllu xaalisam ak liggéeyam mooy def noonu mooy loo xam ne du jóg du wàcc maanaam léeg rek bu dee ba mel ne lu gañe xaalis bu bari rek suñ borom xeertal yàqu-yàqu ci kawam benn ñu sàcc alalam wala mu lakkale wala nit nax ko xeeti mel wala marchandise am yàqu nga xam ne daal saa bu dee ba defee ne mi ngi taxaw rek mbir dina ko gaaraat moo xam ne day daaneelaat économie bi ba nga xam ne maanaam fa amamam tolloon day wàccaat su ko defee du jóg du wàcc ni ci diggante bi rek di jéng ko jubbanti ko rek loolu am nañu ko misaale loolu mu ne laa yaqumuuna illa kama yaqumu allazi yataqabbatu cheytaanu min al mas waaye teewul loolu ñu la wax yowmal xiyaam ne mooy aw meloom nag loolu moom lu sax la lépp ci doomu aadama yi ci jëf yi ñaaw yi suñ borom tere dañ koy def rek loolu dañ koy dekkee mu nekk mandarga yoo xam ne dañ leen di xam bu baax a baax noonu nga xam ne ni lañ waxee ne am noddkat ëllëg bu dekkee suñ borom daf koy defal baatu xoor bu ràññiku ba koo gis xam ni gi noddkat la woon dimb ci àdduna ñu nekk ci safaanit yore jikko yu ñaawit noonu lay amee mandarga mu koy wane ëllëg yowmal qiyaam ñoom nag biñ ne riba bi ñuy tere daal moo njaay génn doo nga yem suñ borom ne bu fekkoon ne daa yemit ñun yàlla
ñun ñoo sañ a daganal ak a araamal te ñun yàlla ñoo daganal li nga xam ne mooy njaay jënd ak njaay waaye ñoo araamal li nga xam ne moom mooy riba mooy wa xalla daganal na allahu yàlla albaya jaay wa xarramate araamal ar riba li nga xam ne moom mooy riba nee na xanaa bu dee loolu ñoo yemet xanaa yàlla moom amul sañ-sañu nag ne lii man maa ko daganal te lii man maa ko araamal yemuñ waaye buñ yemoon it xamal ne yàlla sañ naa daganal lu ko soob araamal lu ko soob te moom yàlla wa ahallallahu albay'a moo daganal njënd ak njaay wa xarama riba te araamal li nga xam ne moom mooy riba daal ne fa man képp koo xam ne nag jaahu dikkal na ko maw'izatun ak waar min rabbihi gu ba woo ci boroomam ba tax na fantaxee mu daytalu daal di bàyyi mbir yooyu yëpp jéem a sellal yàlla nee na kon falahoo ñeel na ko sax maa salafa la jiitu nee na kon lam ko jot a def lépp sax jéggal nañ ko ko la ci ginnaawam lépp toppatuñ ko ko su ko defee wa amruhu mbiram nag ilallahi jëm na ci yàlla waaye nag wa man koo xam ne nag aada dafa delluwaat ci la ko yàlla doon tere te tay ko ah kon fa ulaayika ñooñu kat asxaabu naari ñooy waa sawara hum ñoom ci dëgg-dëgg xaalidoona way sax lañ fiihaa ci sawara waliyaasu billah ne ginnaaw ba ko yàlla teree nag ku ko xam ba ko ba xam ne lii yàlla tere na ko ginnaaw ba nga wëlbatiku delluwaat ci nag ci loo tay nag ngir féetéerlu rek ci kanamu sa boroom suñ boroom nee na bu ëllëgee sawar rek la koy yóbbu te itam daf fay sax ndax léeg-léeg nga gis nit bàyyi lu yàllay tere waaye ba mu ko bàyyee nag xam nga yàlla moom day nattu ab jaamam ndax faaw mu xool ba xam ne ngay def dëgg la ci yow wala déet léeg-léeg gis ku bàyyi luñ ne dañ koy tere waaye su ko bàyyee gis nag ab liggéeyam daal di xaw a sooxe rek mu mel ni mi ngi tàmbali di deltu ginnaaw loolu moom day daal di tiit te loolu du ko mën a dékku day daal di daw rek delluwaat ci lañ ko doon tere ngir ne kat mi ngi daanu te fekk amaana loolu suñ borom moom moo la koy nattoo rek du xool ba xam bàyyi gi dëgg la ci yow wala déet waaye nag képp ku delluwaat ci la yàllay tere te tey ko nag ah fa uleek ashaabun naar te it hum fiha xaalidun waliyaasu billah ok egsi nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi waaye incha allahu taala danañ ci dellusiwaat jërë ngeen jëf